nga ni lii métti na torop ah man damaa nuroog Fatou Waré nga xam ne ay loxoy weñ la yor rajax loxo ya mel ni ay weñ man sama loxo yi nar a yàqu ci ay raxas jëleewun ma woon lii toggu lan ma jëlee woon billaay bay 1500 bu ñëwee dina wuti beneen jànk waaw ki ma waxal tey bi may doog a tey si sax bu doon kooku moom ëppalul ñu jël ko waaye kooku moo gën a teel di rajax kooku de day ñëw supp ma léegi def ma dama daa bu saf daal may coow la doon benn maaleykum salaam ça va bien nice nice fine ah yow de yaa ma soqi man de moom jigéen laa dëgg la jigéen laa de waaw ça va gis nga job bi ni mu bari dëgg la tara waaye rek waaw aywa looy commandé loo togg tey moom yow ko nga ndox ma ci masta maa ngi jégal war a tey nag sonn rek billaay nga ne loo togg man sama togg yi dama koy panaase nii palaa yi nii am naa domada am naa roti yàpp am naa ganaar am naa ceeb bu weex xanaa xam nga nee naa nga la nga xam lu ma gën a bëgg nga bëgg ci yëpp jëm am sul am bëgg ci déggal loolu dafa may neex trop tout de suite da cee baax de gis nga boo wooree ba ngoon ceeb bu weex rek bu am suur waaw dañ koy namm dafay neex xam naa yow moom di nga togg lu baax togg laay def ba fajar ma dem tëri maa la ko wax togg ak noppaliku laay def togg raxas noppaliku am nga ful la de maa la ko wax jigéen day liggéey merci beaucoup gëm poosam merci beaucoup du yaakaar daray góor man de namuma daray góor am nga ful la de saxati loolu dina ma neex torop déggal loolu ñu mel ni yow laay wër waaye soxna si yow am nga jëkkër waaw am naa jëkkër waaw yow gisoo benn demi pas buy seet sa jabar ndax man damay seet sa jëkkër yow amoo jëkkër maa ngi nii lamb de laa de gis nga ko de macha allah damaa defe ni wax jéema tax a toog xam naa gisuñu la waaw xaw na bari nag waaw benn bés joxo ma naan saf na neex na trop na merci neex na bari mu naa ma la nga pare ça va na def waaw yaay nen fan la say nen la yow soxna si na def ça va boo bëggee dégg dëgg nen yaa ko nen yow yaa ko nen waaw yow kan nga yëg ba fekk nit ci place liggéeyukaay nga ñëw di ko niir di ko liñ mbet di ko ñoqati nit kenn du ko topp ba jot xolam ah bon waaw d'accord lii sa lay la wala ma lay bon loo ci xamul xam ci ne gargot bi dama koy waaj a tëj si coupé tëj waaw dañuy tëj gargot bi lu tax ñu koy tëj yéen kañ ngeen gëj a fay impôt lii impôt mooy ku ubbi place dafa am loo war a jox yoon mairie bi dafa am loo ko war a jox weer bu jot juróom benn weer ngi nii yéen fayu leen impôt mairie bi ñu fal leen fi pour ñun joxatuñu ñun ñu leen di jox suñu gargot bi ki ko ubbi boo bëggee dégg dëgg Brigadier Père la tudd moom day tëjaate yow mi la ñuy tëj mën nañuy tëj yow léegi dinañ xam ndax mën nañuy tëj wala gargot bi lañuy tëj dina leer xaaral ma dem dépôt te ñëw dépôt fan wuy ma yow tamit yow yaa xam non jàmm déedéet ay àdduna amul solo kaay taxaw ma expliqué la taxawal comprendre na du noonu nit kenn du ko brisque noonu waxtaan wax dañuy waxante rek yow yaa séddalul yow yaa waxtaanul maa ngi waxtaan nii de xam nga ku jekku day baale ngir bu la jekkoo baal la àdduna amul solo ay teranga kese la waaw d'accord toogal fee ma defal la teranga xanaa xëm nga bon dégg nga nga dama nga toog waaw yu sedd guy ak ceeb bu weex tàll bu saf saf a ngi fi waaw man mii sax maa ngi fi waaw dama nga toog na nga gaaw na dama xaw a xiif nag quoi d'accord bu la dara na koo ci neexal mu bàyyi kudu ajaaraam kudu ajaaraam yaa ngi seeral suñu xool bi yaa ngi seeral suñu xool bi ay bu ma daa ko godo moo ci ñëwal doxal ak moom taga gurgur gu daa tuga gurgur gu daa taca moo ci areer ak moom tuga gurgur gu daa tuga gurgur gu daa wóol moo ci ngay gën na maa yàggaayu de dama di mag bàyyi leen yii gën na maa yàggaayu waaye fa ngaaju waaye fa nga waaye liggéey yi lay wa tey jubóo ngeen waaw Amet Ñaa mu ñëw doon ndox waaw kay yow Amet Ñaa moomu
gaañ ci geer gajangeer la toogul ceeb deful dara moo tax muy wëye ba xam ko amee de wax jaa ëpp jëf de muy ma kontaan naa ci yow trop nag waay man yii moom yoon gis ngeen ni ma xam nga ni déggaraa naa dañuy def ba mu tëgg sa boom léegi nag gis nga ma sama xarit sama doomu ndey ñoo ànd tey mais leen laa bëgg mooy lan maa koy paye defaral ñu ñaari plateau ceeb incha allah rabi suba Pape Samba daf maa war a jox xaalis man dinaa la jox mu ne taxawal ay jëw yéeju dellal buum ca mboy mbay ka Pape Samba ak Pape ñebe laa ci yemale Pape Samba di sàcc yow xam nga Pape Samba li muy liggéey wagas tubay ba mu toll fii muy kiitar rek taata mu baax woo nag may lebal wala lebaloo ko jow demal nga toog ne waay nga naan lebal day soo jege sa xaabar ji yëpp ci lépp nga ko teg nekk doyen kay ah kay mere naa la trop non bàyyi mu seet musuma xam ne ñi nga doyen kay doyen yéen nga ni man déggaraa laay sang waay jaay de la day ko de laa ca yor sama kër di sang rek waay waay ma jëndaat maa la xam doyen fi mu toog xam kenn nekk waaw xoolal li nekk ca kanam mais maa ngi ñëw ci yow de tem ngay teraanga ji daal gëm naa saa ilaay la la coogal day bëgg ngaa dégg dëggam waaw dama defi abdomino xam nga abdomino yooyu ñu Balla Gaye di def ndax sa biir bi wàññeeku comme si au mad sa biir bi ndoxe na de naw macc ba detam kudu ana rajax rajax daal kooku dend ak yow moo sàcc xaalisu patron ñu dàq rajax xam naa ni gàddu nga àq ni turkatu ndox yow nii suture waay bàyyi ma suture benn kalaas am non tamit non non waaye doyen non non waaye mais erreur la yow ñaata erreur nga def ci àdduna ba tey d'accord non acca nacca daal bu ca dalee dala ci yàgg naa daal dal na bersu bu mag la noo may xoolee ah xanaa looy sax danga gëm te moo la ëpp bët xulli waay nit ngay tëkkaleeg looy xanaa xàmmee la rek di la xool moo ma xàmmee waaw toogal sum sama xarit jaagal jaagi joob rek travailler rek ñafe waaw rek liggéey rek bëgg a tekkee métti ak bëgg a teral sa waajur wallaay wallaay laay gay waaw yow sama xarit nga sama doomu ndey nga luy ñàkk nga jom de bàyyi li ngay def waaye yow tamit bàyyi lépp bi waaw yow way ku def jëf ju ñaaw ji yow moom li ngay lekk yow way ma dem ma jënd palaatam di lekk nga naan yow way xanaa bi kii lekk ceeb gisoo ko nga fi di buuju rek yow yaa war a noppi kat yow nan ngay ñëwee ci restaurant di jaagu man ni law bay gan lu la teree toog wan na li ngay wan damay man ñibbi nga duma sa morom ah moo fi nekk jaay da nga war a xool fi xew waxal ndànk yaa ngi dégg damay tiit waxal ndànk li la ni sax bu ma gënee te xamal yow day nag amoo respect de nag xanaa nit boo demee bay nag kudd ci moom it nag war koo xool nag jox ko ceeb ñax jom mais góor gi su ko neexee mu nangu ko. war a góor a watal bang gi boo ko waxati de waaye yow da ngay dara d'accord yow doo watal bang waaye doo war a fekk jigéen du teg palaatam bay lekk. ngay jëndoo palaat ah non jënduma ko de ah waa ngay duna ñax ci nar non jënduma ko si lan da ngaa toog fii man da ngaa gis ma doo wax ak ñii nga bàyyi leen nii ñuy wax rek man de ngay umpale woon naa la wuy ma waaw yow boo xoolee poset bi fi mu ko teg nga xam ni kii demul. yéen am dëgg kay ah na ngay def ak sa mbaxane mi ah. yow bu dee mbaxana yow ngay def sa afro bi def nga lu xewi afro ko nii toj sa bopp bi xaw ma da ngay dërëj xaw ma da ngay yow daal moom di boo fekkee da ngay jaay nga jaay sa place. kii dama ko xamal bu ma ko waxee sa morom de dégg nga ma jëkkër la ma ne nga dégg ma xaw ma tax xamal xaw ma sa jëkkër la xaw ma sa jabar waaye si nga baal kii saa tam kii ma di quelque chose Mais kii ngay day jaay, ah. doxaan kii sama jëkkër la de ay yow kii di doxaan kan bu Kii ngay jaay. pédophile bu bu ko faale Mani. xool fii yow Hmm. tey sax jàmbaar nga de oui oui ndax tey ana ngaa commencé ah. ana prématuré bi nga ne bëgg père matiré bu lan wul kii yow da nga may sosal wala lan. wax waxal mais kii dafay sos nga ne la kii day sos. déglu ma lii xam na li muy wax waaye kii waaye dafa wax dëgg. waxal ca kii dëgg la bàyyil poña gi nag dama ne kii amul benn jom bokki dem moo njaay ko ne ko ndaw la fee kii ay yow. sëy naa moom ñaar fukki at yàlla Ah. dafañ nag nii ñaar fukki at sëy 20 ans oui. dëgg la mosu koo def xanaa da ngeen a judd rek daal di sëy sa gémmi dem ngeen a marié de jamaa dama bëgg a dee kon de gars yi da la koy ne barki dem de xale bi vendel mineur la amagul sax 18 ans yow loolu moom waaye kii day soob muy wax. jënti ko ñi Aywa. ci yoonam ne sa yoon nekk ci yow génn ci sama patron ñee di ngeen xam ni cooli mooma de ngeen di bandi ba nekk yow ci noppi ko ba léegi yow eh. génn la sa jëkkat ci biti gaaw bu ma génnu nag nga dóor la ba nga boo ma dóoree ma dóor ba nga dee waay ay waay ñu xamante ni bërëb bi nga yow moom fi xaaya ci waay dara bërëb boo xam ni man jamaat xaar ba tëj gargot bi boo ko tëjee yaay xaw bërëb coow rek taxawal lu mu lu aral sa paa bi paa bi dafa tere de fekk nga jël sama ceeb mënu ko tu ndiix lekk toog fii waaw kañ nga ñàkkee fayda moom xam nga ni jooji
def defi kan gay nga kan nga doon ñàkkee nii fayda doole ba kii teg palaatam nga koy def. maa xam ci ñàkk fay laamu ko. loolu di defi gay ndeke palaat bi la ni moo ko jënd nekk kaale wala kaseere waaye doyen man musuma laa wax maa yaa ñeme yaa bàyyi loolu waaye. ko do jàppante ma ni doyen nag wax dëgg doom xar doo ganaar bay lekku des. doole bul wàcce sa garaat ci kanam nit ñi. nu koy wàcce waaw nan laa ko wàcce ma ni fu la amoo ci dara laa wax kat nga naan may nan laay wàccee garaat beeg nan laay nangam. bàyyi ko rek. ñàkk nga man yow ci xam yaa ara buy ma ana Ayda kan Ayda Sambaanam. non waxoon na ma jugal demal. daa woon ma ni demal. artiste yi mu ni woon da leen fi indi Demal. kenn di digga dina xere demal. Kàcce rek la. ma ni gay waaw. sa tànk ak tànku Ayda sa mbagg ak mbaggu Anta ci biir ba bu lu ko may bu fi dugg. doxal jàllal waay doxal ak moom. aca bu doxalee moom yow nga raam ak moom doxal ak moom. mën nga raam ak moom wuyul fii ma raam ak moom wuyul bu may wuyu. kii ne jadd ni néew bu nu ko mais nee na moom xaw ma enchan xaw ma lan la day fourrière raate ansa man waxal wax ji mu leer ansa la. tur boobu laa xamul nu ma ansa la sëñ bi. man nu ma wax ko naka def naka coono yi sant wa nan la njaay naka def ak coono yi maa moom bërëb bi moom li muy lu mu wax nii loolu lu mu xam nga lu ma la bëgg a wax mooy ayca waxal ko wax ko waa impôt impôt man impôt dem waa kay impôt domaine impôt waaw yow kay ñooy pat rek acca impôt yow da ngaa toog juróom benn weer fayoo impôt maa toog juróom benn weer fayu ma impôt gàncax gii dañ koy waaju tëj waaw léegi waa impôt wax la lan dangaa war a fay damaa war a te fay yéen a ñam sax ba du ngeen fay impôt yëpp waaw léegi bu ma fayul ñu tëj gàncax kudd naa kudd ñaata weer a ngi nii ma lay jox naa la yóbbul fayi impôt jox nga ma ko de ah waaw mais anam bi dañ ko agressé ci yoon deuxièmement yow sa patron moo ma doxaat ba ma man commencé d'accord man mënoo bàyyi kàddu woowu yi dama doon incarné ma nangu léegi ci la ma jox xaalis ni ma passe ci taxi ni bi naa la fekk gargot ba reer kon dégg ko kon mu ne waaw ma ni waaw koy am na daaneel ana lu yóbbu ca daaneel way wa kay gis nga Burkina Burkina gan ban Burkina Faso ah comme ñoo fi ñëwoon man enquêteur laa ñoom dama fi àndoon ak ñoom rek waaw yow dangaa war ni enquêteur la dangaa war ni impôt ay ñàkk yow kay na sax man man yow kay barke sëñ Bour di kalam kalam si ñu man brigade enquêteur la barke enquêteur la barke sëñ Bour di kalam kalam enquêteur la man nga doon juróomi fan yoo dul fay dara ci gargot bi may naa la teel ma waaj mu ñëw yow dafa ndànk ko waaj yow kii yow munoo goo dem ci fan ndànk yow damay def sa sigim bi ah yow coow la nag doon na benn wax ja jeex na patron ba ka mu employé woon takk na ko nan fi jaara takkante coow la doon benn aw ay mënta passé